بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مبوكي تلسبكتاتور ييغا خامن ني نغي سيتان ام ام بي تي في ماغ لين دي نوي ييب دي لين زيارة دي ام بكت اك كونتانتما بو باخا باخ تي بروغرام بيغا خامن ني نكوي ديفه في سي كونسيي ديبارتمونتال. ñu ñëwoon fi nag tey teewal fi ki nga xam ne mooy suñu leader, nekk suñu xarit, nekk suñu mbokk, nekk suñu àndandoor ci yàlla, muy monsieur Babacar Lo Ndiaye, nga xam ne moom moo ñu oo téléphone nañ ñëw utu ko fi. Alhamdulilah utu nañ ko bi présentation jotee, présenté nañ ko ci turam. Nga xam ne Mariama Sarr ci boppam moo ko présenté boppam, wan ko ne mu ngi koy bàyyi xel te bëgg na mu ñëw jàppale ko fi ci liggéey bi aussi. Moom Babacar Lo Ndiaye moom bi nga xam ne ñu ngi top police ci boppam ñu ngi ko def reporter adjoint, topp ci ki nga xam ne moom mooy Diasse bi nga xam ne moom moo jiite Babacar moo topp ci kawam nekk numéro 2. Loolu rek su fekkente ni am na li muy tegtale mooy ñu ngi koy bàyyi xel ci parti bi, te ñëpp oo nañ ko, tàllal ko loxo pour mu ñëw pour jàppalanteeg ñi nga xamante ni moom mooy madame ministre boog Dimas Mariama Sarr. Wax dëgg tàllal na ko loxo te bàyyi na ko xel, bëgg na mu dimbalante ak moom. Ñun tamit fas nañ eene ànd ak moom, kan nañ doon àndee ndax xam nañ ne Kaolack du dem, lu dul ndawi Kaolack yi ñoom ñoo dem, te kenn jiituut ko ci ndaw yi parce que gis nañ acti yi nga xam ne moom lay def ngir Kaolack, gis nañ bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la teg ci Kaolack, gis nañ tamit yaakaar bi nga xam ne moom la am ngir Kaolack. Loolu daal su fekkente ni am na lenn loo xam ne moom la ñuy wax ñun, mooy ne ñu ngi koy ànd ak moom tey comme la ñu waxoon ak moom démb, di koy déglu fu mu teg tànkam incha allah pare nañu teg suñu tànk ci gannaawam, jàppalanteeg moom ba mu am ndam. Waaye ñu xam ne lii moom du ndamal kenn, ndamal Macky Sall la. Kon su fekkente ni ne dem nañ ba toll fii tey ba ñu war a dajale waat waa Kaolack ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi APR rek, lépp loo jàppoon moom Babacar Lo Ndiaye mu ngi lay tàllal loxo, di la wax ne loolu sànni ko, te xam ne lenn rek moo interessé Kaolack mooy nañ fexe ba Macky Sall jëlaat ndam li nga xam ne bu xasee delluwaat fa nga xam ne moom mooy assemblée nationale. Su fekkente ne majorité bi moom Macky Sall ko gagné, su boobaa dana gën a mën a liggéey ndax neex naa présenté, def nañu gis, wax nañu dégg, am na lu mu dese. Li nga xam ne nag moom la dese, loolu la ñuy wax ne ñun ñoo ko mën a dimbale moom Macky Sall ba mu xam ne ba mu mën a réussit li nga xam ne moo ko dese. Loolu li dénk ndaw yi ak dal avant tout nañ leen dénk dal, ñu ngi leen di dénk yar, ñu ngi leen di dénk teggiin, waaye ñu ngi leen di dénk ñu gëm seen bopp, gëm seen réew. Lépp loo xam ne nit oo na leen ci wàllu violence nañ bàyyi xel ne lépp luñ yàq seen bopp lañ ko yàqal, buñ ooy ci kenn si loolu. Nañ fexe nekk nit ñu jub, naxee nekk ñu am xam-xam, fexe nekk ko am yar. Ndax su fekkee am nga yar rek xam-xam dana la gën a si, ndax soo amee yar da nga ragal yàlla, te ku ragal yàlla yàlla xamal la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.